Mbokki Sénégal ak liko wër Olof Ndiaye defane lu way doon jay légui mu lamb ñi fi doon gand gand loko reey reey lu di fété sen anniversaire la bëgg ñu tek bu mu téggu ñu bayyi lepp luy manifestation di xamné borom bëss bi ñëw na borom le 10 janvier ñëw na muy wulli wulli wat borom dëkk bi xaritu kilifa diiné kilifa aade yi gissafo réew mi bëgg ko ba diko bayyi xel mom wulli wulli wat mo fassiyene fété son anniversaire le 10 janvier 2021 mané bu ko fété ba paré nak képp ku amati bëss boye bo nga bëttal ñu néma lu waral lolu mané len ndax wulli du gantu kenn ci bëssam képp ku xewlé anniversaire defal na la vidéo kep ko am bëss and na ci yow ba mu nice rawati na bëssam bi di le 10 janvier nek tarikh buñu fatine daw le 10 janvier bi mu waré fété son anniversaire ci le papa way juram bu baax ba génn aduna le 10 janvier bi delu ci wat ren mune ni makoy fété nak moy xey waccel ko kamil ñu ñaanal ko ñeegal bu wacc kamil bi jali nak ci ngon ga lañu fassiyene dag gato bi def anniversaire bu muccay mune bëss ba ngok bokki le 10 janvier xaritu sénégal mo xewlé xaritu kilifa diiné kilifa aade yi xewlé xaritu animateur émission yek mbeur yi xewlé ki nga xamné kep ku nek ci réew mi té xamanté ak mom sékk nak yow ay téranga mo xewlé mané mbokk yi le 10 janvier dara du sét.